dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 lu lamb di leen dente ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm Orang makan ini
Baye Ndiaye ngi noonu ndeysaan jëfoo ndeysaan ñëw taxaw doomam Sentel Junior Baye Ndiaye ngi noonu borom Lamsar ndeysaan open press Sentel Junior fii ci Diamaguène Lamsar ndeysaan dimanche la war a bëre ci arène nationale press ñëw na press dugg si na ndeysaan press dugg si na press a ngi noonu ndeysaan press dugg si na press a ngi noonu ndeysaan Jàmmaarloo TV mi ngi noonu dooleel si ki nga xamante ni mooy Sentel waaw même dara tamit booy Sentel su moo ko taalibe maam Cheikh Anta la ndeysaan Sentel a ngi noonu jël na bantu jooba moom Limaamu Laay kene ndeysaan mi ngi noonu waaye sama xel dem na ci Fatima taalibe Serigne Babacar Si ndeysaan ku bëgg Sentel waaye Baye Ndiaye ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu moom Sentel waaye bu ndaw bi yegg si na presse dugg ci loolu presse gi noonu ndeysaan ci open presse u Sentel Junior fii ci Diamaguène Lamsar presse gi noonu ndeysaan waaye bu ndaw baa ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu Fils de Max a ngi noonu ndeysaan Fils de Max a ngi noonu ndeysaan ndeysaan moom mi champion la de ndeysaan Baye Ndiaye ngi noonu waaye Prince ngi noonu waaye Tidiane Faye ngi fi le professeur de Lamsar Tidiane Faye le grand champion Sentel Junior a ngi noonu jël na jooba ndeysaan ndeysaan bàkk na alam lébu maam Kumba Lamba lëg Daawur Mbay maam Njare ndeysaan xale bi dafa saf lamb moom Sentel Junior bu Lamsar dimanche la war a bëre ca arène nationale ndeysaan digganteem ak ca ndeysaan dimanche la war a bëre ci arène nationale digganteem ak Paquetas bu Géejawaay waaye Sentel a ngi noonu bu Lamsar kii doonay Baye Ndiaye la doonay Sentel la doonay Fëgala la doonay Nees la doonay Siteu la ndeysaan xale bi ndaanaan la ne ko làmb bàyyi xel
ndeysaan Boy Lo ngi noonu Boy Lo ngi noonu Fils de Max a ngi noonu ndeysaan ndeysaan Sentel a ngi noonu belle mobilisation Sentel ndeysaan Sentel Junior a ngi noonu attention xale bi ndaanaan la de ndeysaan sol na tisetu Maam Seera Faal ba tise Jeey Fatim Pendal ak Sukaabe Ngoone Jeey Baay Njaay ngi noonu ndeysaan
waa Caaroy ya ngi noonu ndeysaan Caaroy Lamsar Diamaguène Diacksao Sicap Mbao Dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ci arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen bente ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm